asalaamaaleykum ami internet Sunugal 24 ñu safoo di ñu seetaan ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñu ngi ñëwoon fii marché bu bees daal di seet si borom cuuraay yi macha allah muy daam cuuraay waaye moom yemul ci cuuraay rek lépp loo xam ne jeeg soxla na ko ci néegu sëyam rek daf koy jaay ak fi réew mi teelu ak seddaay bi macha allah su ko defee rek ma daal di ànd ak sama caméraman bu ñaawul bi libaas topp ma ñu dem xooli daam mooy kan. Libaas daama ngi nii nee naa la lu mu jaayul rek baaxul moom jeeg ji macha allah dañu koy wër te daam nuyu naa la. fay naa la si loo ne yaa ngi si jàmm maa ngi nuyu seen bi Sunugal 24 di leen ziar bu baax a baax. daam macha allah ñu gis fii ay chemise de nuit gis naa fi ay yéene xam naa ci kanam la gis naa fi ay manoot man pour man manoot police yi ñoo ko utiliser mais manoot yi pour lan la. manoot waaw manoot yaa ngi nii gis nga dañ koy. xam nga rek jigéen ñi il faut ngeen téye seen jëkkër yi sinon manoot moo ngi nii. mais am na dunk bu ma gis ci manoot. dunk bi nga koy yeetale dunk bi mooy yeetal bi dee bi yaa ma gën a xam moom la ñuy sànni def xam nga rek pour def action yooyu. da nga koy sànni pour choisir. pour def action. action ok. léegi soo mënoon tee sa jëkkër moom du mën a bouger bay def action. non mën a bouger pour sa si foo bi la bokk mën a xam nga rek si kii yi la bokk quoi si. bagage yi mujj waat yi yaa ma gën a xam si la bokk am na tamit waaw bii si bët yi nga koy takk na lépp pour kii la non surprise xam nga looy def rek surprise moos daax lii pour surprise la quoi def ko pour surprise moo tax ñu koy def am na yeneen bagage am na xeet yu bari bu dee. ok waaw parce que néegu jeeg damay dégg ñu naan dafa war am ay bagage dafa war a xeeñ lu neex damay dégg ay cristal ñi naan deux façons la cristal am na voilà deux façons. cristal baa ngi nii cristal baa ngi waaw bii simple la bii da nga koy boole si meew ak loo ko mënti def rek bu ko naanee yaa ma gën a xam yaramam day tàng muy cristal bii moom dañ ciy foo. cristal bi dafay tàngal yaram ko góor ki si meew lañ koy def pour loolu kese la. pour xeet yooyu la quoi. d'accord si meew pour mu gën a kii des fois am ñoo xam dañ koy sax am na jigéen ñoo xam nga rek dañ koy sax ak yooyu. pour nga saxee pour yëf yi gën a neex rek. ñu dem léegi verte bi moom pour lan la. verte bi bii karité la à base de karité lañ ko def waaye dafay amaale cristal en même temps moom tamit. voilà moom tamit bu koy defee si bagage yi day tax tamit góor gi gën a sawar gën a am envie voilà da ko si dàmp bii da ko si dàmp bii tamit waaw bii tamit yii moom la waaye bii tur yi ñëw bokkul quoi bii fraise la. fraise la. bii tamit macha allah bii tamit boo ko defee lépp jàmm boobu tamit mante la. mante la ok mais soo defee rouge bi est-ce que rouge bi du ko takkal tamit. rouge bi est-ce que du ko takkal rouge bi. non du ko takkal lépp si xeetu foo la rek. fi nga koy def bii fi nga koy def. bii tamit si Ablaye Ndiaye nga koy. mais Ablaye Ndiaye su yàggee mbaa am problème. non chaque jour rek bi ngay def du jour bu ne jour bu ne ak bi ngay def rek. xam nga damay dégg ñu naan dara dàqul naturel kase est-ce que dàqul nga ci loolu. non je ne sais pas waaye mais jigéen ñi daal bëgg na nii moom te instant bi moom da see bokk. si affaire la bokk. waaw bii tamit comme moom la waaye bii karité la. bii karité la wane ko bokkul ak karité yi ñu du si bopp. non karité bi dafa am lu mu rax dafa ànd ak moom tamit ak cristal la àndal. fa lañ koy def. karité bi tamit si affaire lañ koy diw. Abdoulaye Ndiaye dem na yar naa bari di. voilà si affaire lañ koy diw. voilà moom tamit day gën a jox ku góor ki envie voilà tey bu daan woon tamit boo ko diwoolee après boo ko diwoolee day gën a. day jugaat. ok day gën a nekkaat si day gën a moomaat boppam quoi. kon jeeg bu ci nekk rek war ngaa am 4 façons yi ak manotti sa biir néeg. ok bii pour lan la. gel. fi nga koy diw. boo solee sa nuisette ba pare nga koy diw sa roqo yeeg roqaat yi xam nga tey voilà pour tey sa jëkkër man la affronter xam nga jigéen dafa war a xeeñ. parce que am na jigéen ñoo xam ne ñoom li ñu toggee añ tegee ko ndekki moom la ñuy tëddee soo tëddee ñoom sax ay jimbo la ñuy xeeñ te loolu c'est pas normal li ma naan lu waay am rek soo amee xaalis da ngay daal di set. il faut nag nga garder genre yii nga xam ne boo lalee sa lal ba pare ba def sa kii def ko say xeet ak yaa ma gën a xam fépp nga koy diw rek foo xam ne daal mën na faa dem rek nga laal ko fa day tax ku góor ki mën la affronter bu baax voilà bi. ok. pomme sambour la bii moom tamit bii pomme sambour la bii tamit waaw ma nga koo def sa néeg pompe
yaa ma gën a xam avant nga utiliser yii il faut nga pompe chambre ba mu neex après nga utiliser genre yi bii tamit si xeet yi la bokk. am na mais avant ngay de pompe chambre bay ji sa cristal ak yooyu est-ce que tamit dooleel sa benn parce que gis naa ay drap yu blanc ay drap yu ñu bind yoo xam ne dafa xaw a doy waar xam nga amuñu jëkkër waaye. am na drap yi am na xeet yi. ok d'accord mais am na yu gën a ñàng yi. ok. yo ok. am na xeet drap yi. célibataire yi gëmu leen. yii tamit drap yi tamit yaa ma gën a xam. am na tamit ay nuisette tam te xama wala nuisette bi am na nuisette. drap yaa ngoog ñi am jabar nañu xool ñi amul jabar gëmu leen. am na tamit ay nuisette. drap yow it di doy nga waar de. am na nuisette yi tamit yi ay robe ah nuisette yi. day am bu góor nuisette góor dafay am nuisette. waaw day am bu góor am na bu góor. góor bu sol nuisette. Non da ngeen ni kii rek kase rek ñi ñaan ñëpp ku ne sol sa bos voilà néeg bi mën a neex bii tamit am na si voilà am na nuisette yi tamit day neexal quoi yi ak drap yi am na tamit bii am nga bii tamit. ok. sa jëkkër tey bu demee xëy ba wàcc ba ñëw boo ko raxasalee tànkam yi pare nga xoosal ko weey voilà bii tamit am na bii tamit macha allah xale yi tamit ñoo ngi koy jënd bu baax bii moom bëgg nañ ko trop doo am sa tànk yi moom lépp ak sedd bi xam nga sedd bi moom yaa ma gën a xam boo xëyee ba ñëw. boo xëyee ba ñëw. am na jéeg yoo xam ne moom amuñu sax temps bi ñoom ñu ngi ci temps kaa ak nettali ak yeneen mais da nga war a am temps di toppatoo sa jëkkër parce que xeetu baax yi dafa baax ñu bari xamuñu ko. waaw non instant bi moom jamono ji moom xam nga rek boo amee ay xarit ak genre yooyu noonu jamono ji moom jigéen ñëppay jéem daal xam nga du mën lépp sa waaye ñëpp a ngi jéem incha allah di def ba mu baax. am na tamit yeneen façon am na tamit xam nga zéro. gis naa fi genre li mel ay égal bi lii sekki la. ok sekki la yii moom pour lan la fa koy def. sekki la dañ siy def parfum boo defee parfum da ngay def parfum après nga taal ko boo ko taalee day leeral néeg bi day rafetal néeg bi xam nga lii cligné tam moom jigéen dañ ko bëgg day leeral néeg bi en même temps tamit day génnee odeur bu neex moom tamit xale yi bëgg nañ ko léegi am na tamit diviseur bi ok. da nga ciy def da ngay def parfum ak ndox après nga def odeur bu neex bu la neex après nga kii xam nga jigéen ñoom léegi ñi asma dafa bari. am na ñoo xam ne bëgguñu parfum am na góor yoo xam ne tamit cuuraay su leen xeeñee dañ leen di sonal voilà. ñu genre yi xam nga rek boo defee parfum ba pare boo taalee après odeur bi day génn. néeg dafa war a xeeñ neex. man nga bañ a parfum sambur man nga bañ a kii day neex trop macha allah lu tamit xale yi bëgg nañ ko trop gars yi dañ koy jënd bu baax. am na tamit gaam yi. d'accord. xanaa moom góor ñi ñoo koy jëndal seen soxna yi classe Moustapha Mbaye gi ñoo koy yóbbul madame Mbaye. non yii gaam yi xam nga c'est naturel gaam yi lépp importé la amul benn loo xam ne local la lépp importé la. nii lañ koy defaree nii boo si jël am na parfum chambre am na cuuraay am na parfum yaram am na déodorant boo xam ne tamit boo tëdd moom ngay laal am na lépp daal manqué wul dara léegi xale jigéen ñu bari léegi moom la ñuy jël. su fekkee ñoom seen jëkkër yi bëgguñu comme xet bi ni muy fooree nii su fekkee seen jëkkër yi bëgguñu ko. waaw buñ ko bëggul moom laa lay wax moom la ñuy utiliser diviseurs yeeg yooyu moom laa lay wax genre diviseurs yi la ñuy utiliser yi dafa bari ay façon dañ ci def yu mag day am yu ndaw am yoo xam ne bokkuñu ay kii moom la ñuy utiliser moom la ñuy def genre diviseurs yi moom la ñuy def am na tamit ay xeetu cuuraay am na ay xeetu cuuraay am na ay xeetu cuuraay neex yoo xam ne xoolal Dubaay lay jóge moom moo nekk nii moom la ñuy taale. kon daal benn jéeg sonnatul. waaw dafay ànd ak ay andi yu rafet macha allah andi yi day àndal ñii taal cuuraay gis nga andi yi genre modèle yu mujj la quoi yu rafet la waa andi yu rafet la waa yoo xam ne moom macha allah gars yi moom. selon toi yow mi jaay est-ce que tamit lii yëpp mun na daaneel góor. waaw mën na ko daaneel boo defee say xeet xam nga lépp moom lu ma di am rek affaire surprise lay doon. am na yoo xam ne boo ko defee tey bu doon tey ñaareel nga boo ñëwee aaw bi daaw ko def man nga jommal sa jëkkër. sa jëkkër day tuxu ci ñaareel bi loolu moo tax góor ñi takk ñaareel. voilà non bu dee tey dafa am aaw boo xam ne mookul pooj mu takk ñaareel boo xam ne dafa moo ko pooj mën na ko jommal bu dee tamit célibataire boo takkee jabar tamit di gis yoo xam ne daawoo gis mën na la jommal mën na la. man parce que man damay faral di dégg ñu naan loo deful ba sa wujju ñëw su ko defee sa jëkkër mën na tuxu ci moom. damay dégg loolu mën naa ne xam nga jigéen ñi bokkuñu am ñoo xam ne sawar nañ xam nga yii il faut day laaj nga sawar
am ñoo xam nag mooy loolu tal ñu dara waaye comme jigéen ñi léegi xam nga rek boo amee wujju il fallait que da ngay dem tamit yow di def comme li muy def looloo tax moo tax affaire yi di métti. d'accord léegi pourquoi ngeen insister bu baax di jaay ci chemise de nuit yi te bu njëkk gars yi sër lañ doon woddoo te ki seen ay fer. Non xam nga rek ak Sénégal lu xew rek da ngay ànd ak moom. sër dafa xewi. Non sër comme ñëwaan na instant bi am sër yoo xam dañ koy jaay instant bi xëy woon na ay jamono waaye instant bi moom ñëwaan na. mais chemise de nuit gis naa ko ay chemise de nuit. waaw chemise de nuit waaw yu rafet ak nii. waaw yëpp a ngi fi chemise de nuit. waaw bii. ay bii rafet na. ak bii am na xeet chemise de nuit yu rafet sax ay modèles yoo xam ne macha allah. jigéen juy sëy tamit daam dafa war a jënd yi parce que jigéen soo xasee ba sëy rek nekkatoo góor ndax am na jigéen yoo xam ne comme ay góor te yàlla jigéen la leen def ñoom la wax dañu naan non non man bëgguma lii bëgguma lële des fois ma dugg fi tamit gis ay jigéen yu jaay ay fer ci buntu bi. waaw bari na fi xam nga lawbe ñoom ñooy ñëw fii comme ñu nag ñoom suñu liggéey yi benn la rek ñoom ñoo fi ñëw ngoonmaa bi di fi jaay fer waaye lépp benn waaye wax dëgg fa yàlla moom jamono ji moom jigéen gu toppatoowul sa jëkkër rek si moom la ndax fi lépp am na fi moom wax dëgg fa yàlla lépp li nga xam ne boo ko defee sa jëkkër bëgg wala sa jëkkër kontaan am na fi moom yàlla. est-ce que toppatoo sa jëkkër lii kase la. Non si la bokk non bu desee yeneen ti waaye yii moom desee am part bu rëy waaw yii moom wax dëgg fa yàlla. jéeg dafa war a jonge. non si jéeg dafa war a jonge jéeg dafa war a jonge wax dëgg fa yàlla jéeg moom daa war a jonge jéeg bu jongewul moom wax dëgg fa yàlla ñun soxlawuñ ko sax fii bëgguñu sax mu ñëw dañoo bëgg képp ku fi ñëw rek après nga nekk koo xam ne ku jonge ngay doon sa jëkkër moom wax dëgg fa yàlla du jëgaani fenn du am fenn soxla si yow rek lay am soxla bu xëyee day bëgg a teel a wàcc buy xëy voilà buy xëy du bëgg a dem te bu demee day bëgg teel a wàcc waat yooyu yëpp la ñuy soxla fii moom. ay cuuraay keccaax ak ay yeneen façon ay huile de massage voilà. ay bi. damay dégg tamit jeeg ji des fois ñu naan am na ay vivres yoo xam ne dañ la koy maasee da yëngal ko góor ki waaw voilà damay dégg rek ñoom libaas dañoo am ay soxna. bii moom la ñuy wax jaaro bi boo ko taalee après xam nga day taaweeku day taaweeku si biir boo ko dugalee rek nu mu toll rek moom day dugg si biir. foo koy dugal. si Ablaye Ndiaye bi si Ablaye Ndiaye bi lañ koy dugal boo ko dugalee moom noo bëgg mu kii ko day waaye après ba pare day tax muy gën di gaaw a fonctionner quoi day jug. mais amul effet secondaire. non amul benn effet secondaire beneen bi moom bu dee pour nelaw day nelaw. am na lu nelawal góor. non maanaam tey bu doon nelaw tey bii bu dee nelaw tey xam nga dañ ciy def batterie quoi. non rosa lañ ko tuddee. waaw waaye bu dee non fii lañ koy rosa comme tey bu dee nelaw rek bu soobee yooyu. d'accord dañ ciy def batterie day vibrer si yaram bi day vibrer. voilà exact da koy yee. d'accord da koy yee. ay ñoom lippalees yu góor. xaj laa si jëndal soo amee jëkkër. gaa bi xam nga temps yi moom dafa xew. gant la. temps yi moom dafa xew. góor ki moo koy takk wala ko jigéen ki. jigéen moo koy takk. nga koy takk da nga koy boole ak huile bu la neex nga boole ko bii bu la neex nga boole ko bii gaa yi nag bii lañ koy gën a booleel. di ko boom si Ablaye Ndiaye bi voilà pour muy gën a yaa ma gën a xam lépp xeetu kii la rek bànneex la quoi. pour dabu des fois nga gis ay images yoo xam ne ay comme awra góor ni mu mel noonu lañ koy defee di ko jaay loolu ça sert à quoi comme forme awra góor acca daam mooy daam cuuraay moom lépp lay jaay. ok voilà. kii bi day dëgëral Ablaye Ndiaye bi en même temps bu kiyee du gaaw daal bii sax mooy du gaaw. ok. mais ñu seen Ablaye Ndiaye dëgër ba pare nag. comme dëgër ba pare non rëy bii da koy développement la quoi pour. développement la d'accord. tey mën naa dëgër te du rëy bii moom da koy rëyal bii nag moom da nga ko siy pompe boo ko si pompé moom da nga doyal sa jëkkër moom da nga dem ba yaa ma gën a xam. d'accord kon jéeg ji war nañoo seet si daam avec daam moom tout est possible macha allah voilà mi ngi noonu nee na bii da nga ko siy pompe. waaw bii da nga ko siy pompe. si Ablaye Ndiaye mi koy ponk du gaaw a daanu moom li nga soxla daal dana la ko jox yow ku jigéen. ok ñu gis tamit fan yee ci ginnaaw am na jigéen ñoo xam ne dañ daan jël machine yi nga xam ne dafa am awra góor di ko utiliser di sëy ak moom ba daal di daanu. non machine non ñun moom yooyu moom duñ ko kii ñoom lépp lu ñuy utiliser. loo xam ne rek pour sëy la mu ragal ok d'accord. waaye loo xam ne moom pour jigéen dañ koy kii moom yooyu moom duñ ko jaay. loo xam ne moom. voilà. am na tamit
ay décoré am na ay décoré waaw pour bëggal sa borom kër. ok. kii baa ngi ñëw Saint-Valentin bi voilà dañuy jaay ay love ay pétales de rose lampe yi nii lal si dara yi yooyu yëpp dañ koy jaay yooyu yëpp am na fi. fii daal loo bëgg lépp loo bëgg rek am na fi pour bëggal sa jëkkër pour yaa ma gën a xam ñëpp kontaan. ay peñe cuuraay ak yeneen façon voilà pompe chambre yi mi ngi fii voilà. lépp loo bëgg daal. d'accord. pour bëggal sa jëkkër am na fi incha allah. sa jëkkër su yaramam dee metti wala mu feebar mun naa bañ a dem si salon de massage yi. non waaw mun naa jënd ci huile yi. xam nga huile baa ngi nii huile de massage huile de massage baa ngi nii. dafa ànd ak mante. d'accord nu mu tudd moom. Aïs la tudd. Aïs la tudd waaw fépp fii métti rek. voilà. xanaa bi la Adji Sarr bi la doon massé Sonko wala du bi. ah mën na ne. Adji Sarr moom beneen huile bi la yoroon. Adji Sarr. voilà bi nga koy boole tey boo ko diwalee sa jëkkër ba pare rek après jël bii di massé. ah ñoom ñaar ñooy ànd. day jël batterie day vibrer. yaram bi ba pare dafa neex. fii bokk fépp kon jéeg di nga fi wax yëpp jéeg bu ci toppatawul sa jëkkër yow la neex. si yàlla xam na ko jéeg bu fi toppatoo sa jëkkër rek yow la neex ndax bagage yi ni toppatoo seen jëkkër yëpp am na fi léegi lépp moom jege na leen wax dëgg fa yàlla lépp li ñuy toppatoo bii moom yaram bi metti rek foo ko def boo xëyee suba dem sa yoon. acca kon jéeg ah mère yeeg na ñëpp ñëw ci daam soo nekkee ci daam moom doo màgget ndax doo màgget voilà. sa jëkkër tamit en même temps du takk ñaareel du wëri ñaareel voilà. kon baax nañu bàyyi la daam nga tàggatoo. waaw maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal seen site bi yàlla na ko yàlla def mu nekk télé. ku ne xam na ni yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax am internet di Sunugal 24 gannaaw ba ñu leen nuyoo ñu ngi leen di wax ngeen daal ak jàmm ci xibaaru bésu tey bi daal altine ñaar fukki fan ak ñetti ci weeru am mai atum 2022 xibaar yi ñu fas yéene ko doore ak coowal